أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الدار الأرحم. yéen waa kër gi seen mbokk seen soppe Mor Binta Mbub moo dellu si waxtaan ak yéen ci ñaar fukki bind ak ñeent ci sootu Baqara. maa ngi siyaar ñëpp tabarakallah, di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal yàlla nañ ko eggale ak jàmm. suñu borom nee na wal walidaatu yaay yi yor di ana daañu nàmpal awlaadahunna seen doom yi aw lay ni ñaari at kaami lay ni yu mat sëkk. nee na loolu nag liman araada ñeel ki nga xam ne namm na an yuttuma mu matal radaata nàmpal bañ caa dolli dara, maanaam ñaari at ki ñu ëmb juróom-ñeenti weer moo ko war a nàmpal. ndax boo demee dana la wax ci amimi wa am lu woo fi saaluhu salaasina sahran ëmb ba fer fanweeri li nga xam ni mooy fanweeri weer. su ko defee fanweeri weer yooyu nag loo ko ëmb rek nàmpal ko ca la ca des, loolu moo gën bañ a dolli ca loolu limba dara. moo ni nag wa alal mawludi war na ku ñu jural ko loxo ñeel ko maanaam baay ba risxun na wërsëgal leen yaay jaag doom ja leen su fekkee ni kat wakkisootu na ak wodd leen da nga ca jamonoy nàmpal ja bu ñu nekkee ni dañ leen a fase bil maarufi nee na ci njëkk ci xam kem kàttanam rek laa tukallafu deeful ga teg nafsun bakkan ilaa saa lu dul kàttanam. laatu daara deful lor waalidatun yaay ja bi wala dihaa ci doomam. kenn du ni yaay ja ginnaaw ñaan nga baat tas nga force da ngay nàmpal xale bi forcé ko ca déedéet. bu fekkee dafa bañ ni ko yaa war a nàmpal sa doom. wala mawloodun du ku ñu jural ko loo ñeel ko bi wala di doomam ginnaaw tàggoo nga sunu doom force su xale bi itam da nga koy nàmpal gaba ko gàll loo xam ne mooy baay bi attanu ko déedéet. kon daal mbir mi daal mbirum seet ko rek waxtaan lay doon. léegi nag bu fekkee ni baayu xale bi dafa faatu woon te xale bi war naa nàmp waalal waarisi moo tax mu ni war na aji donn jëpp baayam ki donn baayam te mooy xale ba alali boppam. nee na war na kon xale bi mis lu saalika lu mel noonu moom mi donn baayam ci nàmpam boppam ak dundu yaayam ak koddaayam xale bi la war. feenaara daa ndeem nam nañu nag ñaari way jëri fi saalan ak feral bu ñu namee feral la jëkk ñaari at. nee na antaraadin mu gonge ko ci ak gërëmante ñoom ñu dëppoo minuma ci ñoom ñaar wata saawurin nee na ak diisoo gu jaar seen diggante ngir ñu xool lu yewenal mbiru xale bi. fala junaa dee tooñaa ngi det bàkkaar alayhima war leen ci loolu. way naara tumbur yàlla neen ndem da ngeen a namm an tastardi hoo ngeen nàmpulu awlaadakum seeni doom ne ñu daan def noonu la Seydina Muhammad nàmpe xam nga sallallahu alayhi wa sallam ci alima. fala junaa det bàkkaar alaykum di leen war isa salamtum ndem jébbal ngeen ci ñoom ñe leen di nàmpal ma ataytum la ngeen leen jox. nee na ci ba nga xamee ne da ngeen a bëgg ñu nàmpal leen bil maaroof yi nee na ci njëkk ci lu rafet na ngeen def ko tey bakkan. waaw ndax kat yéen a leen war a nàmpal wattaqullah ragal leen yàlla waaluma te ngeen xam ne anna allah naka buur yàlla ragal leen yàlla te ngeen xam ne anna allah naka buur yàlla bi ma taamaluuna
nee na ci li ngeen di jëf basirun aji gis la ko de bur yàlla nee na laa yaxfa alayhi shay'un dara nëbbu ko wala si nañoo ni jigéen ñi nga xam ne nag yu tooxoona dañoo faatu minkum ci yéen waaye sa nañu bàyyi aswaajan ay soxna yatarabas na daañu muñandiku nee na bi anfusihinna ci seen bopp loolu mooy tënji ñaata arbaata asurin ñeenti weer waasalan ak fukki fan yu ànd ak guddi ga ak fukki fan ñeenti weer daal ak fukki fan waaw waasa fi xayril awaamili loolu nag ci lu dul ñi ëmb moom wa amal awaamil ñi nga xam ne seen jëkkër daa faatu ñu ëmb fay dawtuna seen idda seen tënj an yaddaana mooy ñu wasin am lahunna seen ëmb ya bi ayati talaax ci ay so talaax wala amatu ab jiwéer jaam ala ne si genn wàll gi kon moom ñaari weer ak juróomi fan min saalika ci loolu bi sunnaa ko nettali fii saa balax na ndeem jot na ñoom jigéen ajaloona seen digub tënj boo xamee ne jeex na falaa junaa déet bàkkaar aleykum ci yéen kilifa yi nga xam ne yéen a mayoon xale bi wala yéen ñi mbokk ki jigéen yi jëkkër ja fii ma faal na ci li ñu def ñoom jigéen ñi fi anfusihunna seen bopp bàyyi ci wàllu rafetlu ak gaaralu nag ci ku leen labat denc leen bil maaruf ci njekk léegi dara waratu leen ca amul bàkkaar wala bur yàlla bi ma taxamaloon na ci li ngeen di jëf moom yàlla day ngeen di jëf lépp subhanahu wa taala aalimun aji xam ne bi baatini ci biir ba baatin ba ka saayiri naka saayiram waaye nag wala junaa déet bàkkaar aleykum di war leen fii ma aratum ci li ngeen gaaral bi ci moom min xidbati nisaa yi ci labatu jigéen ñi yi seen jëkkër faatu ci jamono idda ja gaaral googu nag bokk na ci lu mel ni ay yónnee saaboog jënd suukar ak jënd café wala jënd ay yére di yóbbu ak masalan di wax naan innaki la jamila yow de ku rafet nga waman ye jiit mislu ki ko am ku mel ni yow waru baraaxi bin fii ki bari na ku la xemem waaye nag aw na ak nantum wala ngeen nëbb ko nee na fi anfusikum seen bopp xam nga ñoom jigéen ñi bu ñuy tënji dafay mel ni dañu am taar bu ñu mësta am dañuy bari bayre lool ñi leen di bëgg day bari lool yàlla ne xam naa alima xam na allahu yàlla annakum na kenn sa taskuruunahunna xalsat ngeen leen a tudd ca labat ga mu daganal leen nag ngeen gaaral waaw moo tax solal yi ñuy solal maanaam kuy tënj daal ñu daal di ni diw la ñu jox kër gi lool mooy sa coraangi rek sa corongi bu wasine daal bu la neexee takk ko ca nag loolu la yàllay bañ bëgguñu ndaw si ngay doxalee moom noo xam ni am na yaqin ni moom buy muri rek jëkkëram taxaw na nga takk ko ndaw si warta xam loolu waaye lu mel ne lu masa coow lu ma masa gis ca Dakar waa joo xam ni tabarakallahu fajar teel rek mu gaarib otoom joxe saako ceeb teg ci 4 junni ni ndaw si ni nga nekk woon ak waaji ku nekk xam na ni incha allah doo jaaxle ku ko xam rek ni ngeen nekkoon dina la taxaw kon nag maa ngi dem bul ma fàtte nag xale jigéen bi daal teen ni ko jërëjëf waaye am na ku la fi jiitu kon xam nga loolu teel na lool rawatina nag koo xam ni jëkkëram lu ne nga ciy gis feebar na lu yàgg bokku ne xam nañ sequt ak jigéen dara ba mu faatoo jëkkër ji ci boppam ndaw si di tënji waaye daa summi rek 4 weer mu am doom looloo tam seytaane dana di def lu nekk yal na yàlla musal nu jéggal na suturaal nu walakin waaye li fi nekk laatuwaay dooxu na bu leen ko dël sirran ci yàlla bu ñuy tënji mukk ndaw si am yaqin moo xam ci lettre wala téléphone wala yónni sab xarit ni ko daal na xam ni daal booy summi rek taxaw naa maa koy takk déedéet bu demee bay bëgg a jeexal daal ngeen gaaral ilaa an taqulu lu dul ngeen wax xawlan ay wax maarufoon ju yiw rek
ju jekk rek kenn doful ku ne am nam xel wala taasimu bu leen dogo nag uqdata nikaay pas-pasu sëy ba fas yéene fas sëy ba nag bu leen ko def atta yab loo xam mbete mu jote alkitaabu téere ba la ñu bindoon ni fa la tenj gi yem mooy ajalu ab digam mu jeex waala moo xam leen ni anna allaha naka bur yàlla xam leen ni anna allaha naka bur yàlla yàlla mu xam ne maa fi anfusikum li nekk seen bopp ci dogu ga waaw faxsaruhu moytu leen ko mu mbugal leen ci bu ngeen dogoo ci fas sëy ba ca parewul na idda ja jeex takk muy tënj ga ndax tënj idda bu jeexul nga takk xarafoo am ci la des ca idda ja fekk jeexul bu ko saree xamee day tas ca it baada saw ji sax du ko mën a defaraat araam gu dappitoo lay doon waala moo xam ne inna allah nak bur yàlla xafaru njégalaa kon da leel ñeel képp ku koy wattandiku xalimun ku lewet la ku yeexe mbugal la ci ki nga xam ni yeeyoo na ko la ku yeexe mbugalam la ci koo xam ni yeeyoo na ko laa junaatit bàkkaar aleykum ci yéen in talaxtu moo ndem fas ngeen ni saa jigéen maalum tama suuna feeg laalu leen jigéen ku ko fase ci jotuloo tëdd ak moom aw lam tafrido wala bokk farataalu leen lax na ñe leen faridatan ak can aha kooku day suñu borom ni kon ci loolu mu la wax mu ni amul lu ñu topp kooko ca pose ma ci danga ñàkka laal ga di su ko def ci ñàkka laal ga kooku du jàpp it ku ñu fase ca kenn tëddut ak yow deesu la kooko du idaw waaye yàlla ne umaat yowoon na ngeen leen yóbbal alal moo sëy ci aji yaatal ku am koom xaddaruhu darajaam kartanam wala muxtiri ki nga xam ne dafa xatal wërsëgam xaddaruhu moo itam kartanam alal moo sëy xaddaruhu kartanam waalal muqtiri ki ñàkkitam ki wërsëgam xaddaruhu kartanam loola ndax duñu xool mukk darajey ndaw si na ko waaji mane lay def mataawoon ab yóbbal war na bil maaruf ci njekk àqan cëg dëgg alal muhsini war na way rafetal de ku wàcc daal ca jotuloo li nga xam ne mooy laal kooku du jàpp idda waaye itam ki nga xam ne wàcc na itam te kenn farataalu loon ci moom ak kenn tuddalu ko kooku dana joxe genn wàll can ga boo xisee laal nag te ñu tuddoon can ga gépp lay joxe ginnaaw kii na wàcc na waaye nag moo tax mu ne wen talaxtu ma woon na ndem wàcc ngeen leen min xable an tama suuf na la jëkk ngeen laal leen waxat faratum te ngeen farataaloon laxu na ñee leen faridatan ak can fa nisfu ma faratum genn wàllu la ngeen farataaloon war na leen waaw illa an yaafoo na lu dul dañoo jéggale ñoom jigéen ñi daal ne daal ginnaaw moom joxama lu ma dara jéggal na ma lépp daal man baax na baal naa ko topp ma ko aw yaafoo wala mu jéggale la si kii xam bi yaddi nekk na ci loxo uqdatu nikaay parce que su sëy ba mooy jëkkër ji wala moom mu ni man daal wax dëgg yàlla laajoon nañ ma ak can waaye bàyyi naa ko ginnaaw jotuma ko xamal dara daal léegi waaye teewul la nga xam ni waxoon naa ko lépp rek dinaa ko jox ndaw si nag bu ko genn wàll gi moom bu ñu xisoon na tudd can gi genn wàll gi des na ko jox lu dul ndaw si moom it bàyyi wala waa ji boog daal ni daal duma ko rusloo li ma ko diggan lépp mi ngi nii donte jotuma sëy ak moom man nag waan tax foo mu jéggale aqrabu moo gën a jegeñ li taqwa ci ragal yàlla waaw ndaw si jéggale aqrab moo gën a jegeñ li taqwa ci ragal yàlla yàlla ne wala tan soo bu leen fàtte alfadla nee na ngëneel li nga xam ni
jaar na seen diggante. waaw nga ne li nga xam ne jaar na seen diggante ndax ay an yatafaddala baadukum ala baadin inna allah nag bur yàlla bi maa tamaloon ci li ngeen jëf basirun aji gis la ko bur yàlla ne afisoo wattu leen ala salawaati ci julli juróom yëpp ci joxe ko ca waxtu ya wa salaatul wusta ak julli digal gi muy tàkkusaan wala suba wala tisbaar ay werante la ndax yonte yàlla Muhammad ba mu jógee ca riñaan ma ñu jox ko julli ba mu jógee ca mihraaj bi mu dikkee jibril da ko daal di topp kon tisbaar la jëkk a julli tàkkusaan ñaara ngoog te su ko defee ñaara ngoog timis nekk ci digg bi waaw werante la daal ci tàkkusaan la ak suba wala tisbaar julli diggal gi ndax julli yëpp am na doole lool waaye julli diggal gi daal moo tax ñu bari nee nañ tàkkusaan lay dikk ndax ci la malaaka yi nga xam ni ñoo ànd ak nit fukk ci bëccëg fukk ci guddi julli suba la ñuy daje ak julli tàkkusaan waaw bii mujj laa bindal fekk nañ ko muy julli yi nga xam ñooy yendu si yi fanaani mujj laa bindal ñoom it ci tàkkusaan bàyyi nañ leen ñuy julli kon ñaari julli yooyu lu mat a fonk la yépp mat a fonk yooyu farata waaye julli digal gi daal ndax julli tàkkusaan ci la ñi ñëwoon ca fajar di yóbbu liggéeyu bëccëg bi julli tàkkusaan julli waaw ñi yendu si woon julli tàkkusaan la ñuy yéeg yóbbu liggéeyu bëccëg bi ñi fanaan si ñoom itam julli fajar la ñuy ñëw fas yéene tàmbali liggéey bi liggéeyu bëccëg bi waxoo moo taxaw leen lillahi ñeel yàlla ci seeni julli xaanitiina mbir mu ngeen di way topp yàlla am na saaba bu wax ni kullu xunootin sallallahu alayhi wa sallam ko wax ne kullu xunootin bépp xunóot maanaam xaanitiina yu mel fil quran fu wataatun ak topp la raw ahmad waxii la wax nañ ni waxoo moo taxaw leen lillahi ñeel yàlla xaanitiin di ngeen di way noppi muy saakitiin ndax saydu ibnu arxam nee na ku naan natakallamu atta nasalat nekkoon na di wax ci julli daaw nu yàqal dara fu amir naa ñu dugal diganu bi sukkati ci noppi woon nooy naa ni kalaam ñu tere nu wax rawaaw seexaan boo lii wàccee wayin xiftum bur yàlla neen dem ragal ngeen noon wala am wal wala ay gaynde fari jaalan ngeen di doxee tàng julli jot leen julli leen aw rukbaanan wala ngeen ragal wala ngeen war nee na ba tey itam julli leen nam ngeen ko mane ngeen jublu xibla ngeen bañ a jublu xibla ci yem yaaka di junji rukkoo ba la nga xam ni mooy sujjóot ba gën a suufe rukkoo ba ndax ragal nga ne boo sëggee di julli bukki fekk la fa jett la wala gaynde wala saa boo wàccee da nga dugg ci pax moo xam ni ngiroo lañ koy wax wala am noon dana la fa fekk corli jaasi ca waxtu yu jot na ca doo ko faat kon kàbbaral man ngaa kàbbar lu mel ni kàbbare pikin sax eggale julli gi ci caaro yi waaw loolu daal suñu borom tabaraka wa taala jàpp ndal na ko lislaam jafewul faskurullaha fi sa amintum ndem wóolu ngeen gaynde amul ragaloo bukki ragaloom noon wóolu ngeen léegi seen xel dal na faskurullaha fàttaliku leen yàlla julli leen kama alamakum na mu leen ko xamele woon maalam tàkkoona te nekku leen woon te alamoona di ko xam ngeen matal farata yaak àq ya ak respect ba yooyu yëpp ngeen def ko mu ne nag mu dellu siwaat ni waaw wala si ne ñi nga xam ne tawaffa na daañu faatu minkum ci yéen waaye sar nañu bàyyi aswaajan nee na ay soxna fal yuwaasoo nañu dénkaane wasiyatan dénkaan nañu ni sama jabar ji bu faatoo sama alal am na ci nangam loolu nag li aswaajim ñeel seeni jabar mataan mu di yóbbal bu ñuy yóbbaloo ca dund ba ak koddaaya illal awli ba ca at mi dafay mansuux jabar itam nañ ma ko joxal nangam mansuux na ndax kuy donn kenn du dénkaane ni nañ la jox dara loolu
laa wasiyata li waaris jooju yonent bi wax déet dénkaane ñu koy defal koo xam day donn waaw moo tax tenju at itam ba tey moo des ci ahlu kitaab yi moom man sooxu na ci jullit yi duñu ko def waaye ñeenti weer ak fukki fan lay doon xayra ixraajin ci ludul ñu génne leen nañu tenje ci biir kër ga bu fekkee ni waa ji moomoon kër gi bu fekkee ni moomu ko woon na xanaa da ko luye woon faatu gi luyaas bi muy faatu des na lu ñu luye woon kon mën nañ faa toog ba matal bu ñu matalee ci borom kër gi nanguwu leen faa bàyyi nag nañ continuer luyaas mbaa ñu génn fen xaraj na ndem génnal nañu seen bopp nag falaa junaaha dit bakar aleykum di war leen bu fekkee ni kilifay ndaw si dani sama doom daal du fi tënje day dem ba ca kër ga fa lay tënje kon yéen ñi yor mbirum néew bi dara waru leen fi ma fa an na ci li ñu def ñoom fa an fu si na ci seen bopp min maarufin ci njekk waaw wallahu bur yàlla asisu ku tedd ku not la akimun aji xarañ la moom yàlla ci li mu santaane lépp ndax xam na li nga xam ni moom la yiw nekk waaw wal wasiyatul maskura ne dénkaane boobu nag man soxatan lu mos naan soxla bi ayati miraas ci aya miraas wa tarabusul awli xaar at nag tenji goog moom bi ayati arbaata asurin moo ko man soxal waasan ak fukki fan asaabixa ba jiitu almutaaxira bii nga xam ni nee na moo mujj waaw walil mutalaxaat ñeel na ñu ñu fasañe matawan ab yóbbal bu ñu leen jox bil maarufi ci njëkk daf ko baamtuwaat àqan cëg dëgg alal muttaqiin war na ñi ragal yàlla ku ragal yàlla daal loolu war na la boo fasee joxe bi yëbbal gis nga mag ña jamono ba nga xamee ni ay néeg yu ñu samp moo daan am gis nga ndaw si da daan buddib néegam yóbbaale waaye bi nga xam ne léegi ay néegi tabaxlaat gis nga moobal yëpp da koy daal di yóbbaale ndax loolu lu yàlla santaane muy yóbbal boobu nee aqan alal muttaqiina war nañi ragal yàlla ka saalika naka nu yu bàyyi dana leeral laaw yàlla kum ñe leen aayaate ay kawteefum la alakum ndax li yéen taxiloona nee na ngeen xellu kon daarul arxam fii la leçon bi yem incha allah ba beneen alxamis ngeen baal nu tardement alxamis bale waaw asa bayaanu linaas wawdan wa mawisatun lil muttaqin sadaqa allahu al asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa